yaa ngi wax wàllu justice mooy nekk thème bi nga xam ne moom la ñuy aborder sax justice ak reddition El Hadj Assane ñu tàbbali ci thème boobu. ñu seetlu monsieur le président ci fànn woowu ci wàllu reddition des comptes bi ngeen ñëwee effectivement comme yeneen nguur précédent yi ku ci ñëw rek da ngay sumb reddition des comptes maanaam dabu gi ñeel koppari askan wi. mais ba ngeen ko tàmbalee léegi ñu gis ne libération yaa ngi bëgg a bari nag ndànk parce que wax dëgg yàlla je cite de mémoire comme ça Lat Diop Mansour Faye barki dem mooy Ndiaye Farba Ngom et cetera ci ñoom ñoo gën a siiw rek parce que au niveau des ministères beaucoup de DAGE et cetera ont été libérés bu lii dakkul est-ce que du doon comme disent les Français une montagne qui accouche d'une souris. D'abord nañu fàttali ko ne que ci yoon présomption d'innocence mooy le principe. maanaam ku ñuy topp ci yoon tant que daanuñu la ba sa recours jeex dañuy jàpp ne dañu lay tuumal rek mais taxagoo tant que daan teguñu la daan ñooñu nga cité noonu donte woo nañ leen ci yoon donte denc nañ leen dañ ko négandiku dañu amoon seen présomption d'innocence yàlla dafa def ki ngay waxal ni muy man tegoon nañ ma tuuma gannaaw bi ma bindee ñu ne ma damaa xotti war ma magistrat yi sama dossier dañ ko corsé nee ma terroriste en relation avec une entreprise terroriste nee ma atteinte à la sûreté de l'État nee ma association de malfaiteurs est-ce que rek c'est parce que tegoon nañ ma loolu que man coupable la est-ce que am nga yëg-yëg ne ki nga jàkkaar loolu ni di waxtaanal terroriste la kon jóge naka la ñuy tuumalee nit terroriste 10 jours après sénégalais yi à 54% nekk yow la ñuy doylu pour nga jiite réew mi nga xamante ne foofu lañ la waxoon foofu ngay defee terrorisme kon nañu def distinction entre ki ñuy woo mandat de dépôt ko ak ku ñu atte ba pare ma jël le cas sans citer de nom de la Covid ay rapport la moo taxoon ma ne mënul am ay rapport yu fi nekk ba pare justice di daagu loolu laa waxoon ci 1 an yi effectivement parce que le rapport Covid ñu ngi ko transmettre woon suma juumul en août 2022 ñu toog ba 2024 defuñu dara ma ne rapport yi dafa war a am suite loolu moo tax ma ne leen sànq rapport yi transmettre nañu leen justice yi nga def liggéeyam maintenant justice boobu mooy saytu dossiers yi saytu rapport yi ci anam yu ñu ko tëralee justice boobu mooy toppaate justice boobu mooy mandat de dépôt justice boobu mooy dem ba jëmi jamono en fonction des contestations et des éléments du dossier mu ne déw mii de li ñu ko doon toppee man mi ko doon topp man en tant que justice man maa koy setal wala ma bàyyi gum ko bàyyim na bindi ko bu leen fàtte ne tamit que liberté provisoire ne veut pas dire que kooku duñ ko atte ëllëg daan ko mais justice mooy doxee nii est-ce que am nañ ci lu ñu neex ak lu ñu naqari man nekkuma di am lu ma neex ci ku ñu tëj ak lu ma naqari ci ku ñu libéré man je fais confiance à cette justice te damay joxe les moyens bu ñu leen mettre dans les dispositions ñu indépendant ba pare ñu juste dans le traitement des dossiers loolu mooy sama responsabilité bés bu ñu gisee nag am na ay juge wala ay magistrats yoo xamante ne lu ñuy xaar ci ñoom wàccoowuñu ak li leen charte teg bu boobaa responsabilité en tant que état tamit ñu teg leen daan parce que bu leen fàtte ne que magistrat yi tamit mën nañu leen teggi daan ci ay anam yoo xamante ne moom la seen statut prévoir mais jusqu'à présent c'est des dossiers en cours sur la base de rapports yi nga xamante ne rapports yu bëri c'était avant nous dina am ay rapports avec nous la justice continue à faire son travail dans ce cadre-là ñi ñu xam ñu siw ak ñi ñu xamul mais la justice fait son travail. pour des ci justice ba léegi monsieur le président bari na ay xale yoo xam ne ils ont été des centaines voire des milliers dem kaso bi ngeen di wut le pouvoir wax nga sànq ne am nañu ci jëlee ay laago am nañu ci ñàkk seen bët am nañu ci ñàkk seen i bien et cetera et cetera xale yooyu ñu bari fu ñu jógee dañ naan justice marche nañ sax pour réclamer justice et sooy déglu seen ay waxtaan dañu jàpp ne yow le président de la République du Sénégal yow yaay obstacle bi nga xam ne moo taxaw ba mënuñu leen a rendre justice boobu ba léegi monsieur le président xale yooyu lan nga leen di tontu. loolu njuumte gu rëy la bul fàtte ne que man mii def naa 11 mois kaso. kon ñu bëri ji wax ne dañ ñoo tëjoon maag ñoom lañ tëjundoo woon kaso nañu xool chronologie avant ñuy génn kaso Assemblée nationale dafa voter une loi d'amnistie te ñu xam lu bari ci loi d'amnistie boobu tamit ci nuñ ko mooñe ci nuñ ko wote
ak ci nuñ ko interpréter lépp fii lañ ñu fekk bu ñu ñëwee 2 avril laa nekk la prêter serment ñu fekk une loi d'amnistie bu wax ne li xewoon ci diggante 2021 2024 daanaka effacé nañu ko ba pare loi d'amnistie def ciy teg ne loolu kenn amatul droit tudd ko ci benn document wala ci beneen procédure kon bu ñuy ñëw mënuñu ci laal benn yoon ba keroog ñuy def lañ ci def avril mai juin juillet août septembre octobre novembre décembre le 2 décembre ñu am assemblée nationale 2 décembre boo ci amee assemblée li ngay xalaat mooy naka ngay amee loi de finances avant le 31 décembre ñu fexe ba am loi de finances avant le 31 décembre ñu ñëw ba janvier jeex février ñu déposer une loi pour abroger xaw ma pour interpréter finalement conseil constitutionnel ci procédure yooyu mu ngi addu le 23 avril 2025 kon diggante 2 avril 2024 ba 25 avril ba 23 avril 2025 mënoo def dara par rapport à ces faits-là maintenant le 22 juillet 2025 maanaam avril 23 avril donc mai juin juillet premier ministre bind na au ministre de la justice ne ko gannaaw conseil constitutionnel interprété na fait yi kon léegi dama lay wax nga ubbi enquête ci événement yi xewoon ci 2021 à 2024 te nga am infraction yi ak yi nga boole ko ci enquête yi 8 jours après ministre de la justice répondre ne saisir na procureur général ba procureur général saisir na section recherche entre temps xale yu bëri yi di marché nii boo leen laajee dinañu la wax ne dem naa section recherche bu ñu auditionné ma ñi ci auditionné ci procédure yooyu ëpp na ay dizaine ay centaine de personnes te lu ñu répertorié ci ñi nga xamante ne yëpp wax nañu ne que dañoo bëgg a témoigner c'est des milliers de personnes bu leen fàtte ne conditions yi manifestation yi amoon parce que nous sommes tous témoins de ça ñu ne tëf am na ku daanu dañ ko jàmbal 2021 par exemple ñu toog ba 2025 ñu ne nañu xool kan moo ko reyoon est-ce que PV am na ban bala ko rey est-ce que autopsie am na bal boobu ci ban pistolet la jóge pistolet boobu kan moo ko yoroon et cetera et cetera et cetera mu concerne nag plusieurs cas bu ci nekk gën a compliqué beneen bi il faut à partir du moment où jéebal nañu enquêtes yi il faut que les enquêtes suivent leur cours te loolu dafa demander un processus de patience gis nga colère aux victimes yi ce serait malsain ñu bëgg ko jël exploiter ko comme une arme politique contre le président de la République parce que le 31 décembre 2024 lan laa wax mënuñoo di saytu li fi xewoon juróom-ñett fukki at ci gannaaw bëgg a fàtte li fi xew barke Dembo Ndiaye ne du caagi ne sax ne dañuy jéem ut nu ñuy fayantoo mais dañoo war a rendre justice ñi nga xamante ne moom la lii dal ba pare fexe ba fii Sénégal ku fi nekkati président lu mel ni ñu nga xam ne mënatul nekk lu ñuy fooye bakkanu doomu aadama loolu sacerdoce la ci man responsabilité ci man en tant que président de la République mais en tant que militant de Pastef qui a vu ces souffrances là gis nga ñuy wax ñu bëri ci ñii ñu bëri ñi ci gaañu à part Fatima Mbeñ ñu koy ndokkale bu baax ci taxawaayam ci jamono jooju bëriwul ñoo xam ne taxawaay gi ma ci am ci taxawu blessé yooyu am na ci ñu bëri ñi nekkoon ci kaso dem leen ngeen laaj avocat yi leen doon taxawu kan moo constitué woon le pool des avocats di ko surveiller dina demal ma Diourbel demal ma Tambacounda demal ma Sédhiou demal ma Ziguinchor demal ma Kolda demal ma Saint-Louis loolu yëpp maa ko doon def ñu wax ne yëpp ils l'ont pas fait c'est moi qui l'ai fait kon je tiens à la justice mais justice bi taxoon ñooñu di xeex ba loolu dal leen ci justice bi taxoon may dénoncer di wax ba dem ci kaso
idéal de justice boobu mooy justice buy garantir le respect de la présomption d'innocence à chaque Sénégalais mooy justice buy garantir le procès équitable à chaque Sénégalais mooy justice buy garantir le respect des droits de la défense à chaque Sénégalais bu ñu paraxee enquête yi pour répondre à cette clameur dañu am des dossiers solides te tamit bu boobaa kuñ ci jàpp duñu la mën a teg tuuma goo xamante ne teg nañ ko lu leer te waruñu tamit en voulant rendre la justice à des victimes ñu tooñ d'autres personnes qui sont innocentes parce qu'il faut juste donner des têtes que le peuple réclame loolu sama responsabilité la et je l'entends assumer pleinement bañuma ku ma mere ci su ma nekkee ci yoonu dëgg man li gën a bon mooy nga nekk di xeex dara ba lu ne fekk la ci nga toog foo ko war a saafara yow nga nekk di wéyalaat loolu et cette justice elle restera indépendante elle va trancher en toute sérénité les enquêtes seront menées en toute rigueur et en toute sérénité ba keroog ñi koy enquête nga xam te ils sont venus des années après di mettre petit à petit les pièces des puzzles bu ñu waxee ne Moustapha laale nga ci boo demee ci kanamu attekat bi qui n'est pas là qui aura une victime un procureur qui poursuit qui aura un prévenu avec ses avocats qui le défendent muy déglu ku ne ci phase instruction état mën na am doole parce qu'il suffit de viser certaines dispositions pour que le mandat de dépôt soit obligatoire mais ci kanamu attekat ay preuves yu solides ñooy tax nga condamné nit te loolu parfois yàkkamte ak parax ak bëgg a répondre à ça mooy tax duñ ko mën a mate